tey laata revue de presse ak bëccëg gi kon yéenekaay yi bismillah Mouhamed. jërëjëf El Hadj maa ngi lay nuyu auditeurs yi rafetlu ànd beeg RFM l'observateur la ñu koy doore double meurtre ca Kounoune journal bi xëy ñu xamal benn waay bu yoo ci turu Maxabas moo fa fetal beneen xaritam bu yoo ci turu Mamadou Kolle Jaxate coowal suuf ak bor bu toll ci téeméeri million ak juróom fukk yéenekaay bi nañu mooy li leen jotale taximan bi fekkee woon yëf yi nettali ko waa l'observateur Idrissa Seck ak lettre bi mu bind Macky Sall di sàkku ci moom mi lijjanti mbiri maanaam mu leeral publier kon accord bi dox diggante Sénégal ak Mauritanie ci wàllu gaz bi ak pétrole bi mi ngi ci l'observateur Papa Sow mi tontu Ama Baldé ci open press am ba observateur xëyee na ko imam Aliou Ndao man doon atte ci mbiru apologie terrorisme te ñu renvoyé procès bi mi ngi ci l'observateur artiste comédienne bii di Léna Gueye ne woon jabari Balla Gaye bokk ci série Mbetteel moom Léna Gueye nee na daal góor ñi dañu ko ragal te xamul ana kon lan moo ko waral source a dikk ñun ci 8e congrès bi nga xam ne waa LD Debout ñoo ngi ko bëgg a amal alxames samedi bii di ñëw journal bi nañu beneen wàll ba mu tuddee LD couché source a moo ko tuddee noonu ñoom saisir nañu autorités yi ngir ñu bañ a seetaan ba ndaje moomee di am la cloche yéenekaay bu bees dikk ñun ci parti démocratique Sénégal ak jafe-jafe yi nga xam ne ñoo ngi koy dund Abdoulaye Wade ak doom ja Karim Wade déggoo wuñu loolee kon moo nar a yàq parti bi Wadiste yi fii Karimis yi fii mooy li leen nar a indil ay jafe-jafe Les Échos dikk ñun ci ñaari mbir bokk na ci Baba Mal mi tekki ndombal tànkam ci Oxfam ndax li ñu ne ñoom la ONG bi nekkee woon ca Haïti waaye Idrissa Seck mi dóor Macky Sall ay docc di ko xamal ne daal mi ngi def li mu mën c'est que la mu mën kon moo bariwul candidature plurielle ngir daaneel Macky Sall 2019 Idrissa Seck jibaloon xalaat boobee Sud Quotidien xëy ànd ak ñi seex géopolitique bi fare ci opposition bi di ko jàngat opposition bi ànd nañu ci xalaat bi mu di candidature plurielle Ousmane Sonko wax na ca professeur El Hadji Issa Sall bu PUR wax na ca Mamadou Diop Decroix bu ànd jëf PADS wax na ca lépp mi ngi ci yéenekaay bi le témoin dikk ak ñun ci Idrissa Seck mi interpellé Macky Sall accord bi dox diggante Sénégal ak Mauritanie jëm ci wàllu gaz bi la Idrissa Seck ne na ko Macky Sall publié Walfadjri xëy ñu xamal ne jamono ji gannaaw ba ñu sàkkalee pexe Karim Wade sàkkal pexe Khalifa Sall ba duñu bokk ci élection président yi Idrissa Seck moom la ñuy fexeel bopp Idrissa Seck Macky Sall yoruk lawar weer tiim ko mel ne ku koy waaj a fetal photo bi mi ngi ci xët mu njëkk Walfadjri le quotidien dikk ak ñun ci pétrole bi gaz bi Idi bind na Macky Sall noonee la bindee ci xëtam mu njëkk yéenekaay bi di Tribune gis ne Idi léegi moom dafay song frontalement ki nga xam ne moo di Macky Sall Idi attaque frontalement Macky loole ak lettre bi mu bind démb xew-xewu jamono ba xew ci Kounoune Vox Populi moom la xëyee Maxabas di doom ci homme d'affaires bii di Doudou Bass moo fetal benn xaritam duñ naan Mamadou Kolle Jaxate mu faatu ci xol la ko tiré balu pistolet bu noppi wëlbati ko fetal boppam Mamadou Faye wuutu na Mamadou Adi Sarr ca bopp Cour des comptes yéenekaay bi di Soleil national moo ñu ko xamal keroog talaata la ko président Cour des comptes moom Mamadou Faye enquête di que ñun en vérité ak maître El Hadji Diouf moom bari na lu mu wax xalaatam ci procès Khalifa Sall lu aju ci Macky Sall ak ni muy doxee Ousmane Sonko ak la mu ko tontu lépp mi ngi ci enquête yéenekaay Libération mbirum corruption bañ doon toppee Cheikh Tidiane Gadio léegi tuuma yo tuxu na mbirum facilitateur ci wàllu corruption lañ koy toppee Libération moo ñu ko wax procès imam Aliou Ndao ak la ci tukkee las xëyee ñu ko ak président Malick Lamotte ak na mu ca doxalee na mu jébbalee mbiree keneen mu war koo lijjanti loolee mi ngi ci journal bi Direct Info ñëw directement ci autoroute à péage bi ak jafe-jafe ya ñu fay jooy ñàkkum kaaraange lëndëm nga fa am embouteillage ya fa am ak it Eiffage ak ñaar fukki millions ak ñeent yi mu ci am bés bu yàlla sàkk te taxul yëf yi saafaraw tax yéenekaay bi gisee ko arnaque organisée Papa Sow ak Ama Baldé seen combat Papa Sow amoon open press démb nee na daal dafa gën a dangereux moom mi nga xam ne moo di Papa Sow Jules Baldé di mag ci Ama Baldé nee na combat bi en différé la waaye bëri nañ ko bu yàgg record Sadio Mané la xëyee ak la mu football démb ba Liverpool di football ak Porto Sadio Mané assommé ne waa Porto ndax ñetti bal la dugal yéenekaay bi mu wax loolee mu di record jeexal ak stade mi dikk ak ñun ci Cristiano Ronaldo mi mu jàppe immortel El Hadji Assane jaajëf Mouhamed. waaw turandoo karo bu baax nu muy mel. soo jëndee karo yu baax da ngay poser premier ba dernier karo doo ci gis défaut benn karo du fel